lii ab histoire bu am solo la bàyyi ko ci ku ñu wax ab dof mu nekk wax ju am solo lool waaye benn aljuma ginnaaw bi Bilaal bi noddee ba pare imam bi tardé bu metti lool dof bi ñëw wuti ki nga xam ne si mooy imam bi taxaw ci kaw minbar bi ngir xutba waaye mbooloo mi kenn ànd ci wax ji bari lool pour ñu bëgg mu wàcc waaye kenn ci ñoom benn kilifa ci ñoom maanaam ab responsable bàyyi leen ko mu xutba mu wuti imam bi ci noonu dof bi tàmbalee xutba alhamdulillahi alladi xalaqakum min isnayni wa xasamakum qismayni fa jaala minkum agniyaa li taskuru wa jaala minkum fuqaraa li tasbiru fala ganiikum shakara wala faqirukum sabara laanakum allahu jamian qumu ila salatikum ayuha almunafiqun ci wolof dof bi daan ne maa ngi sant yàlla mu leen bind ngeen bàyyi ko ci ñaar muy ci góor ak ci jigéen ba noppi nag mu xaaj leen ñaari xaaj bu njëkk bi yàlla daf leen def ngeen am alal lool ndax ngeen sant ko beneen xaaj bi yàlla daf leen ngeen ñàkk lool ndax ngeen muñ waaye nag ñu am alal ci yéen sant ñu yàlla ñu ñàkk ci yéen muñuñu def bi ne yàlla na leen yàlla rëbb yéen mbooloo mi jub leen yéen julli yéen naafiq yi yow sama mbokk jàngatal bu baax bu dof bi wax ci xutbaam bu gàtt bii te nag maa ngi lay ñaan nga wax sa xalaat ci biir commentaire bi ba beneen insha allah rabbi ci beneen vidéo ak histoire